salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkku ci yow bu dee gën nga jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. nettali bii nettali bu am solo la boo demee ci téere Lawaaqiul Anwaar te Cheikh Chaarani taalif ko day jàngale ci téere boobu jaar-jaari wàll yi ak gaa yu baax yi ak wax yu am njariñ yi daa wax ba mu tolloo ci Bishr ibnul Xaaris daa bokk ca lu mu waxoon lu am njariñ mooy Bishr ibnul Xaaris daa waxoon ne damaa mas a dugg sama kër gis benn waay bu gudd maanaam benn waay bu njoole mu taxaw di julli ma daal di tiit lool ndax caabi kër gi maa ko yoroon xaw ma fu mu jaare ba mu sëlmalee daal ne ma bul tiit man la sa mbokk Xadir alayhi salaam mi àndoon ak yonent yàlla Muusa ma ne ko Xadir dama bëgg nga xamal ma loo xam ne yàlla dana ma ci jariñe nee na Xadir ne ma del wax lii lu bari mooy astaghfirullaha azza wa jalla wa as'aluhu tawba min kulli danbin tubtu minhu summa raja'tu ilayhi wa astaghfirullaha azza wa jalla wa as'aluhu tawba min kulli haqdin haqadtuhu lillahi ala nafsi fa fasaxtuhu walam uufi bih wa astaghfirullaha azza wa jalla wa atuubu ilayhi min kulli ni'matin an'ama biha alayya tula umri wastaantu biha ala maxsiyati wa asaluhu alxifda walximyata min dalika kulli bi mu ne ko Xadir xamal ma loo xam ne yàlla dana ma ci jariñe istixfaar gu am solo li gii la ko Xadir wax waaye boo déggee maxnaa mi rek istixfaar bi da nga xam ne am na solo lool Xadir dane ko day ñetti maxnaa dane ko bu njëkk bi waxal ne sunu boroom maa ngi lay jéggalu ci bépp bàkkaar boo xam ne defoon naa ko tuub ko delluwaat ci loolu xam nga lim ñuy dal bari na def bàkkaar tuub ko ba noppi dellu defaat ko boobu mooy astaghfirullah azza wa jalla wa asaluhu tawba min kulli dambin tubtu minhu summa raja'tu ilayhi loolu mooy am firim bu ñaareel bi mooy dane ko waxal ne maa ngi jéggalu yàlla di ko tuubal ci lépp loo xam ne mas naa koo naaral yàlla ne lii danaa ko def wëlbati ko defuma ko ba defin wa awul yoon mooy wa astaghfirullah azza wa jalla wa asaluhu tawba min kulli xaqdin xaqadtuhu lillahi ala nafsi fa fasaxtuhu walam uufi bi bu ñetteel bi mu ne ko waxal ne maa ngi jéggalu yàlla di ko tuubal ci gépp xéewal goo xam ne mas na ma koo xéewale ci sama dund ma jaara ci xéewal ga nag mooy ko wala ma dimbali koo xéewalu yàlla googu ci ak moyam te it maa ngi koy ñaan musal ma ci loolu lépp ba ma bañ koo defati xam nga doomu aadama li ko yàlla defal xéewal mu jaar ci xéewal ga mooy ci yàlla daa bari benn cër yi doomu aadama bi rek cër bu ci nekk xam nga ne xéewal la te lu ci ëpp doomu aadama buy mooy yàlla ci ay cëram la koy jaaree ak léeg-léeg alal ji nga xam ne yàlla dana ko defal doomu aadama yi dana ci dimbali ko alal ji ci mooy yàlla kon Xadir la mu ko wax ne ko la ko Bishr ne ko xamal ma loo xam ne yàlla dina ma ci jariñe mu xamal ko ñetti istixfaar yi istixfaar li muy tekk daa am solo lool ab julit kon war na koy baril te mooy astaghfirullah azza wa jalla wa asaluhu tawba min kulli dambin tubtu minhu summa raja'tu ilayhi wa astaghfirullah azza wa jalla wa asaluhu tawba min kulli xaqdin xaqadtuhu lillahi ala nafsi fa fasaxtuhu walam uufi bi wa astaghfirullah azza wa jalla wa atubu ilayhi min kulli ni'matin an'ama biha alayya tula umri wastaantu biha ala ma'siyati wa asalu alxifda walximyata min dalika kulli Bishr mi nag ku yéeme la woon ku baax la woon boo delloo ci téere ba da nga jàng bu salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu la ñuy wax di sàkku ci yow bu dee gën nga jël seen biir Fatou Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëpp ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.